Iya Vila hewe ini Vi. Walai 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 nickel ay ml ml lajal pabi ml yo ml commentaire he aw lala si su nickel ml ml li ay dane a sohor opna a nyaaw opna lala si su ay amul fi place da hané wi halat sakru halaru ci bom la diw ni walat aw lala dal dal khuli te do aimé aw dal la jul bab bañ bi bima ko reké da ha mujjé aimé le deké commentaire ah ay rajam baba tay ma len wolu bëggona waxtaan ak yeen rek si li nga xamné ni mo am ci kër xamna na bima takke jabar ba legui bi mo suñu premier tok waxtaan ma bëgg nak ngeen xamna yeen ñaar yi ay wuju gene mais di ngeen ay non yaagi deg de ma bëgg nak kër gi li nga xamna ni mo fi dox lolu moy continue man sama lepp day sel ba taxna nak tay ji ma sabab lo won waxtaan wi bu ko defé nga xamna ay da jaw yaay aw kon ya war ouf baba ki sama awala sant nako geureum na gudil na ma beccegal na ma waye dafa fekk na ñun suñu diine mo ñu teunk amuñu dura tak ben jabar amna ñaar ñett ba ñeent ba takko ak doxaan ma mit waye ndagam demene ni nak dama bëgg yeen xamna yeen ñaar ñi ma leen boole yilif Ade sa ya la ya rek sawa genn da la gis ma ngi ko sawa ñang ma day dama diggum mbir mi xamne dañu ñew rek fay ñew suñu indi ma defal ara ina ta ruk man baye ñoo dem bëssaké wala ka waw ñi la ko wadé gisagu ñaa dara fañang maytu sa bop ab gunne bo bu geggu du fanda xamaytu ko mak waxe mak waw la tudd lembe na marsa lembe pay lembe jigeen ñi ta nek su wëru ko lu la def baxu mak mar yow duni ga rew ka fajj fañang dama la wara yedde de la yedd bo bana fi gune ya balé tay yedduma aw nak da ha def ma doomi xol ja xamne dama la bëgg lo motax ma de la yedd waye bo don ka ne duma ka yedd mi la wax day dugul ma ko fi sax yem ka duggal sa nek su wer munu la ma yedda dama yaru fan nak su weru kor la nek touti na sa te gis nga meex dara la ma waxaw mom la wax wa demal adina nga sunu kanam ba ma dem do ma ko wax demal adina nga sunu kanam ama taxawal ama soxle bo ma yedda way man wo ma dama la wara yedda di la yedda la gis rek aw baye na bal ñaka dara wa ñaka jom tuu ko ñaka jom wa ma bëgg nak wa baxna ah waw man ba ma bot wala ila ouf dama ouf kama antal mama ay bot oui ma dama lay wax xamula fon lama djum ñewal waaw kay non la demé sétana da khassim ndaje mom ma olof ñay wax ma bëgg na manam limay wax fi yépp bël ci jëfé dara day jema théorie di jema dox ci sam xel keur gi dama ko bay ci sa loxo lama wax keur gi ba ke debul ba mu mok baluma lak sna bal bi bam ko degul won segemi yow ne sel yow dama la lama xamo fi ma jëm man fala jëmon de degoma fi nam moko rumbax bayi mak boy bi ay da bayi mak mom woluna la de bayi mak mom du def jël wujje rek toñu ko rek enuka na du kay yenn dina ko yenaxu ci ni mbala mu yenaxu sala baba ma yeg nga ne keur gi beug mu fi djubo ray day ganaw lolou duma arranger de ya ka tere neex man ñak djubo mo tax dug ci keur gi dama sawar ci mom
comme dang nek su koñ ba dik reba je dik deub ki kay deuba ngi tok ñaata cour nga soxla ñaata cour nga soxla pour deuba mi gëna mo la xol ma jëlul cour xam nga bo yoro sa carwas mbala sey pousse dik jëm ni ci xol muy deuba bi muy mis di ngis di dem baba yow baba xana da ngay fer ak batay da ngay fer ak batay Tu me insultes? Eh, maman, on a ma insulte car dans ce bis insulte, ma carapace. J'ai attendu de. Tu m'as dit doule. Tu m'as dit doule. Eh, je suis pas ton négatif. Il faut pas me chercher. Il faut pas me chercher de. Hey. Hey, lagna. Hey, faut me laisser de. Hey. Il faut me laisser de. J'ai dit il faut me laisser oh. Hey. Tu cherches des problèmes. Tu vas le voir. Tu vas le voir oh. Tu vas le voir. Viens me chercher. Man la takal dig sa je ne le ferai pas oh hey. Hey, je ne le ferai pas hey. Maman wax da la deglu aw non mais tu sais c'est la bagarre cette histoire matin histoire soir hey, qui est type yem aw ba don da yem si sa jayam dem mu ne da la weur la fen la nitali man ana ñaga la weur la fen aw koor yi ñepp tok seen motax u def sa bop marlé banam muta u tok ni toi là si que tu fais mal. Hein? Tu es marié avec une vieille. Tudouma une mal. Vieille femme. Tudouma mal. Moi. Mal. Je suis plus que celui. Lui. Si tu viens à ma maison, je te fais des tchouk. Bon, mas. Saga watal. Eh. Bon, tchouk. Je te dis tchouk. C'est moi qui te dis tchouk. Hein? Espèce de folle. Avec cette vieille femme là, tu vas devenir folle. Hein? Tu me connais où de? Tu me connais où de? Comme un homme garé tu en rek. Galay, eh, va le demander à Galay. Doul. Tu doul toi-même doul. Tu me connais pas. Njangami changana de. Sénégal amatul couver de. Man Sénégal amatul couver ñak yi légui dañuy sag néna ma doul de. Ah aw de doul. Da xamna anduma gaana ciun rek waye barké mom Alhadji Malik ñak bi bama doxate mom ba tajé ci mbéd ñun ñaar. Lima la ñu stoy la aw. Sénégal yalla jabotna ñagi ñoo la ñoo Sénégal téenum dëkk nanu duu nanu xam ñi nan mer barké mom Alhadji Malik li mo moma gëna metti tikiti yow ki violé na ba tikiti la mo tikiti lol moy bo ñëw sama kër tikiti